asalaamaaleykum mbokk yi tey la alxemes ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci jumaadal aaxira muy weeru maamu koor di juróom-benneelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak benn ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñaar fukki fan ak juróom-ñett bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci alxemes ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo alxemes ju nekk sunna la ci ku ko man mu wóor ko ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weer wu nekk deesu ca yeggale ab say deesu ca tukki ñaanuk bis bi yow yàlla muy buurub jibril ak mikail tey buurub israfil maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tàngooru sawara ak mbugalum bàmmeel allahumma rabba jabraila wa mikaila wa rabba israfila a'udhu bika min harri naari wa min adabil qabr allahumma rabba jabraila wa mikaila wa rabba israfila a'udhu bika min harri naari wa min adabil qabr. xadiisu bis bi jëleef na ci abi hurayra yàlla na yàlla gërëm ko mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama rëbb na góor guy sol col ko ak jigéen juy sol col ko ak góor. xadis bi abu daawud génnee na ko. an abi hurayra radiyallahu anhu qaal laana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam arrajula yalbasu libsatal mar'ati wal mar'ata talbasu libsatal rajul rawahu abu daawud. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 6h16 juróom-benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-benn tisbaar 13h41 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak benn takkusaan 16h41 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn timis 18h58 juróom-benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñett gee 20h09 juróom-ñetti waxtu yu tegal juróom-ñeenti simili loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h31 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn di so 18h54 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñeent yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin